ñëw na di bis boo xamante ni ñaan nañu yàlla fekkee war ko déwén ak ginnaaw déwén yal nañu yàlla boole ci xaaj bi koy fekkee déwén ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu naa Sénégalais yëpp di baalu ñëpp ak nag te di leen baal ak waaw di leen wax ni leen 2024 bi neexoon na trop yàlla na gën a neex nag 2021 ba 2025 bi di ñëw waaw yal nañu yàlla defal dégg rek ak topp ñu ni ñaan yàlla nag ci tabaraka wa taala mu mayaat ñu fekkee ko te tal ko nag 2025 bi ñi amagul woon jëkkër yal na leen yàlla may jëkkër ñi amagul jabar yal na leen yàlla may jabar yal na leen yàlla may xaalis bu bëri ñi bëgg a takk ñaareel balaa ñoo gën a 2025 bii comme 2024 bi jeex na ba pare 2024 jeex na de mu ngi tàggatoo ñu bëgg ñaareel comme sama saar gi yàlla na seen ñaareel waaw tabarakallah yàlla na ngeen ko am. léegi nag ñu waxtaan ci actualité bi nga xamante ni moo nar a lëmbee guddi tey gii ay guddi tey 31 décembre ndeysaan ni ko tubaab yi di feetoo ak ni ko sénégalais yi di feetoo bokkul. tubaab yi 31 décembre bu ñu duggee rek ci mois Noël yi décembre dañuy commencé décorer tali yi def ci ay jeux de lumière boo demee Champs-Élysées lampe yaa ngi tàkk nga ñëw Barcelone lampe yaa ngay tàkk tu vois. léegi tubaab bi dañuy jënd ay cadeau ñi koy jox seeni doom muy cadeau de Noël di leen nax sax naan leen papa Noël moo ko jënd sa papa moo koy jënd dem ci mairie bi jox ko waa mairie bi bu jaaree yoon waa mairie bi Bartaza moo koy indi Bartaza nag moom mooy indi cadeau yi ñu ni ak papa Noël yéen a ngi dégg mooy Bartaza turandoo Bartaza bële moom xam naa moom la jox turam. Bartaza négro la nit bu ñuul la woon ci biir tubaab yi moo tax dëkk yu bari nga dem ci Europe bi da ngay gis dañuy jël benn tubaab ñu peinture ko ba mu ñuul ñu ni ci mooy Bartaza muy wër di sànni ay tàngal di def ay cadeau di la indil cadeau yi ci buntu kër yi di fëgg nga Bartaza moo la ko indil lii cadeau bi tu vois forever. ak ñi nga xamante dañoo bëggante aussi te ñu am envie bi ñu jëndal cadeau moo xam caabi oto la ñu jël jox ko seen fiancé wala far bi jox ko benn cadeau voilà forever ba ci benn fleur noonu la ko tubaab di dundee c'est réciproque. waaye lu ci mën a am rek ku nekk na def li mu mën bu tëddee rek mu nelaw ndax benn fan doomu la benn bis kese la bu ci kenn def loo mënul bu ci kenn def loo mënul engagé wu leen te xam ni bis bi benn bis dongu la. léegi nag bu guddi ko jotee 31 décembre ci tubaab yi nga gis ñu redresser table ji famille bi yëpp ay ñëw nag waaw famille bi yëpp ñooy ñëw daje. famille bi yëpp ñoo ñëw daje toog ci table ji ñu commencé nag di lekk di naan xam nga dina am table ji ay gambas dina am ay façon lekk bu nekk daal ak ay fruits. donc bu ñu demee ba minuit jot nag ci lay campana bi ci lay sonné maanaam église bi bu sonné rek teng nga gis ñu jël uba mooy olive quoi uba jël uba dugal sa gémmiñ après nga wax sa dese yoo nga ni maa ngi ñaan yàlla at bii di ñëw bëggoon naa rêve dem Las Vegas bëggoon naa dem Paris la France yàlla may ma dem Paris année bi bëgg naa dem Sénégal su ma demee bëgg naa dem Ngor Jaarama bëgg naa dem tamit côté Lac Rose je veux découvrir la île de Gorée nga wax say rêve daal waaw nga wax li nga bëgg ci uba boobu ngay naan ci minuit ngay lekk ci minuit boo ko lekkee ba pare après ku ne dem na tëddi ñëpp dem tëddi jeex na 31 bi jeex na mais Sénégal 31 décembre day jege si gel yi ak far yi mbaraankat yi cottu ndayam ñi bëri gel borom gel yu bëri bisu tey bii amul dama feebar man moom damay nelaw moom ndax suba damay xëy man moom damay nelaw 45 lay yeewu damay teel a nelaw waaye nag mën naa nelaw ba bu may appel vidéo laay def gars yi moodu yi dee leen appel vidéo di xool ci gars yi si xale yi fii luñ nekk waaw ndax am na ci gel yoo xamante ni
dinañu takk greffage buy jar 300 000 am ci gel yoo xamante ni greffage 300 000 defar kanam 15 000 ñu rax ci dolli yére bu 100 000 dàll yoo xamante ni fukki junne ak ñaar la te xëyuñu gontuwuñ liggéeyuñ dara liggéeyuñ ko. CSK ngi noonu antivergeture borom rew yi ku am rew moo koy dindi CSK nga gis xale yu jigéen yi mbaraankat yi am ñetti far wala ñii am ñeenti far fexe leen guddi tey bii far bu si nekk rek na ngeen ko bégal waaw ku leen invité rek yéen na ngeen dem fexe leen seen jëmm yi ngeen xaar ko à 3 parties wala 4 parties bu dee 4 far nga am nga xar sa bopp 4 far bii dem Ngor bii dem Wakaam bee dem Yoof bële dem Maris ca hôtel ba ndax ki la jëndal sëfa jëndal la dàll jëndal la mbuba bëgg na yow ngeen ànd jour bi dem reeri ji moo tax mbaraankat yépp bisu tey lañ nar a feeñle tey lañ nar a yàqule tey mbaraankat yi góor yi doxaan tamit bëri ay gel bu teyee nga woo kii dama laa bëgg bu subaa nga kii dama laa bëgg bu heure bi nee teng ku woote jotoo bul insister effacer le numéro rek bloqué te xam ne yow doo titulaire bi bu wootee dañ koy wuyu bul la nobul ci sama yoon fit yaa ngi naan tëf tey sama man de maa noon togg ci tarante bi dama xaw a sonn maa ngi nelaw yi amul maa ngi nelaw yi de koo ci woo mu la maa ngi nelaw yi nelawiwul doo titulaire bi tey lu waay doon jaay dana lamba tey mbaraankat yi ñaankatu yére yi ñaankatu dàll yi ñaankatu make-up yi mbaraankatu góor ñi lekk xaalisu jàmbur yi surtout moodu yi ñoom ñoo gën a sonn tey moom du ngeen jot seen gel yéen moodu yi dañuy woote bay bëgg dee mais yéen bindal leen ma euro ban heure jot nii actuellement sama beneen téléphone bi xaar sama xol ko fii tey moom ku ñu décroché wul rek xamal ni ku dégg tonton xamal ni mu ngi jokkoo keneen ki mu nopp coupel maa ngi jokkoo ki ma nopp ko boo ma woowee 31 décembre jotoo maa ngi jokkoo coupel maa ngi jokkoo ki ma nopp ko baa nopp lañ leen minuit lay leer minuit bu pétard yi naan tuy xolu góor ñi naan tuy xolu jigéen ñi naan tuy relation yëpp tey la dara yàqu relation yi tey lay yàqu relation yi dëgërul yi ñu nopp ndax alal ak ñi nga xamante ni dañ leen di mbaraan maye xaar yi taxul ñu nopp la mbëggeel moo doy waar maye alal taxul nga dem partant déedéet la ilaha illallah